ñi ngi doore suñu wax ci feddali ay nuyoom ak suñuy ziyaara ak suñu taalibe ak suñu doomo suñu kilifa gu baax gi ne ci suñu kilifa gu baax gi muy sëñ Mountakha Mbacké. Nous vous saluons très respectueusement, vénéré Khalife général. Vous êtes notre Khalife à nous tous. Je vous transmets mon ziar ainsi que celui de votre homonyme et ami, le président Bassirou Diomaye Faye. Je suis venu aussi en ma qualité de Premier ministre du Sénégal et je dois rendre grâce à Dieu. muy monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ne tey nag ñu ñëw fi. ci cër gi nga xam ne yàlla suñu borom jox nañu ko. muy premier ministre bu Sénégal. ne loolu buñ ko waxee nag. li ñuy njëkk a def mooy sant yàlla bu baax. ndax nëgëni si daaw. màggal gi ñoo ngi ko seetaan ci télé. tëdd ci lalu hôpital. L'année dernière, en pareille période, j'étais à l'hôpital. Je n'ai suivi le Magal qu'à la télé. C'est tout ce que j'avais eu du Magal. Il y a également un autre événement très marquant, toujours en cette période. Les ministres Aïda Mbodj et Habib Sy étaient venus vous voir. Vous leur aviez remis un paquet de dates que vous avez bien voulu bénir et me transmettre. Par cet acte, vous me demandiez de surseoir à la grève de la faim que je menais. ni leen dem leen seetal ma sama doom sama taalibe ni ko ñaan naa ko digal naa ko mu jël ci tàndarma ji te dakkal grève de la faim bi muy def. Donc, je le rappelle pour dire combien vous m'avez toujours témoigné votre affection et votre soutien. C'est un geste de haute portée que je magnifie. Je ne l'oublierai jamais. kon loolu di lu rëy rëy lool ci nun luñ dul mës a fàtte ndax jamono ju ne ak li mu méngool ak li mu tollool ca ngay mën a xool càmbar taxawaayu kenn ku ci nekk ci nit ñi. mu ne ñoo ngi nuyoo bu baax waaye ñoo ngi delloo nuyoo bu baax di delloo siyaar bi di am mbégte lool ci président Ousmane Sonko. Je vous salue et réponds très chaleureusement au vôtre. Je vous remercie pour votre démarche et pour vos mots très éloquents. Votre propos est bienveillant, juste et très sage. J'en suis très satisfait. Je vous ai bien écouté et vous dis que je suis très content. Je suis également rassuré et encore plus optimiste. Kaddu yi matale yi mu ne dégg nañ lépp mu ne suñu xol sedd na ci. Je prie le Tout-Puissant de vous accompagner dans votre mission, de bénir vos actes et de vous aider à réussir dans vos ambitions. suñu borom mi def ak dindi mu gàttandu leen ak tawféex ba lépp luy seen yéene ju rafet ji li seen yitte lépp suñu borom gàttandu leen ci ak tawféex. Voilà donc le Premier ministre Ousmane Sonko